wax ñaaw mu ne ma defe ngeen doo ko fomm ma ne ko mu daal di làmb poosam génne bataaxel jox ma ko maam Cheikh Ibrahima daal di wax ne Ibrahima Diop Modou Sène Ablaye Aan Souleymane yéen juróom ñii dama leen di bind ci ngasum yoonu gaal gi jëm Touba moom laa bëgg ngeen gasal ma ko keroog njaarim laa añee yi ban demee njaarim ba nga xamante ne julli nañ takkusaan bàggal mu woo sëñ Ablaye Fall Ndar mu dikk mu ne ko demal laaji sëñ Modou mbirum ngasum yoonu saxaar gi ba mu demee wax ko sëñ Modou ne ko bisimilaay dal nuy wër ñetti yoon mu ngi sol am manto ba xonq wër nu ñetti yoon bu nu wëree ñetti yoon ne nu tàllal suñu loxo mu ñaanal nu lu daal di walbati ku dellu si bi ndikee fan bàyyi woon maam Cheikh lan ko fekk mu ne waaw da ngeen faa fekkut sëñ Modou sëñ Ablaye ne ko kay mu ne ko lu mu leen wax mu ne ko moom kay ñaanal na nu bàggal mu ne waruloo noo dikk fa ngeen waroon tegee ay ca dal leen di dem nu daal dem ba fa ñuy wax Sambe seen yu rëy yooyee ak guy ya ak comme garab yi nga xam ne di dibile koo law mu lëndëm te nu dem ba ca penkoom fekk fa gentu barin bu yaatu ak garab bu rëy nekk fa nu dal fay fàkk wala nu fàkk keroog jaarul février ci suba si daanaka jaarul février nu fanaan ba sama seet ca fajar ñu dal nuy jox ay jaasi ak ci simiñ neenu na ngeen baar yetti mbaar ba jant ba tisbaar daal rajot baar nan yaari mbaar ya ci ëllëg sa lan baar mbaar ma ca des ci si biir sa la tubaab yi dikk ba tubaab yi dikkee dal nuy jox daal di natt nu topp ci gas ban gasee ba gas weer ak fukki fan ak juróom bis ba ko juróom benneel maam Cheikh daal di jóge njaareem fajar aksi bi jant bi daa taa fenk moo aksi bi mu dikkee daal ne nuy romb ñu ne bu kenn nuyoo bu kenn def dara sëñ Ablaye Fall képp moom la jox loxo daal dugg ci pax mi tibb ñetti peel sànni ko fi biti daal di walbati ku dellu njaareem loolu ci woon wi la noonu la ko def bi nga xamante ne dellu na nuy gas di gas ba am weer ban amee waaw ban gasee ba gas ñetti weer nu gas ba bëccëg no wàcc dikk fekk maam Cheikh ci kër gi mu dikk suñu gannaaw ba ndikkee nu nuyoo moom jàmmanteeg moom ba noppi mu ne ndax Dakar mën na fi am ñeen Dakar de war na fi mën a am ñu dem kër sëñ Bay Jaxate jële fa ñaari dank dem kër Abdoulaye Jaari jële fa ñaari dank dem kër Ibrahima Kan jële fa ab dank bu Dakar muy juróomi dank ñu dikk mu daal di lal ay baas ñu daal di ay mbàjj lal toj ko toj ba lépp defi doot barigo yi ñuy naan ñetti barigo ñu daal di fab Dakar bi def ko ca barigo ba rax yi ñetti peel wat saako peñ di fulli di ca def di yëngal ba mujj ñu ne mbaa suukar si du ëpp ñu ne suukar li du ëpp waaye doy na suukar du ëpp waaye doy na ñu daal di wat saako ba delloo si ba nga xam ne naan leen ci nu naan bi naane bàggal duy nañ ci ab siiwo ba mu fees yóbbu ko ca teenu saam bi nga xam ne bi ci leen nuy roote di naan sayaan ne fa jege ñu wut moom itam ci Dakar bi ku ci nekk ñu def ko ci barkeelu biñ dellu si biñ jullee takkusaan bàggal maam Cheikh ne damaa bëgg a dellu seen njaareem ñu ne ko dañoo bëggoon nga fanaan ba asamaaw set ndax dan laa namoon buñ fanaanee waxtaan ba asamaaw set te nga xëy dem mu ne bëgg naa ko waaye gasam suuf daa metti te ma bëgg wut ñu leen dimbali waaw fi mu koy waxee sëñ Modou Mbenn doomam daa taal oto bi rek bi maam Cheikh duggee rek dafa daal di dalal chauffeur bi dem ba Ndula ba mu demee ba Ndula mu wàcceeg tànkam bàyyi chauffeur bi mu ànd ak maam Cheikh ñibbi mu ànd ak maam Cheikh ñibbi bi nga xamante ne ànd naa ak maam Cheikh ñibbi di nga xamante ne ñu ngi toll fi julli gee mu dënu te boobu kat lu tuuti lañ faraasu nit ñi faraasu bu mu daal dënu rek ne loolu ak dënu laa ñu ne waaw gaa ñi ku nekk na sa morom fu tawee de danaa sànni peel fu sa foo mënta sànni peel gaa yi ku nekk jàpp sa morom ne ko bu tawee rek
maag yow nooy jàppante danaa sànni peel foo munta dem loolee bañ ko waxee yàlla dogal ba nga xamante ne julli nañ gee bay tëdd mu xitti waame woo xam ne te tàmbalee xuru Mbàkke ba ngay dem Touba foofu xóot rek mën nga fa sëgg naan bi nga xamante ne jóg nañ ba wuti yoon wi ñee dañuy gasi biñ demee ba di ko jub gis nit ñi def wal nit ñi walwali ñooy waaw lu xew ñu ne sëñ bi fanaan ne na Touba bii maam Cheikh Ibra fanaan ne na Touba bii ci ak moom ñu daal kenn ku ne fa nga sànni si fiyel xuru Mbàkke leen dawe ba àgg Touba ba naagee Touba ñu ne ci takkusaan te Cheikh Moustapha rëdd ci tànkam bu tedd bi ba mu rëddee aw rëdd ba noppi ne damaa bëgg jànn yi ngeen sampal ma ko ñi gas jànn yooyu di samp ba ñu ne ko fu bunt bi ne mu ne mut lu wutal bunt wutaluñ ko bunt ba nga xamante ne maam Cheikh agsi na nu itam bañ leen ba nga xamante ne dem na bay waaja ko bi bay waaja gas ñooñu sëñ bi fanaan ne na Touba bi kenn ku ne gees boobu da nga sànni sa peel fa nga nekkoon xuru Mbàkke leen dawee ba Touba waaye nag foo mare rek mën ngaa sëgg naan ci xóot lépp ndox la ban àggee fekk na mboolem jàll nañ sampoon Baay Faal yi ko agsi rek ci mboxu ci ab bant rek ngeen naan daanu fi ñu guddi yëpp tëral ban ñu lee takkusaan ñooy nu del leen ci liggéey ba ñu daal di wal bi ci foyat dellu ci xuru Mbàkke loolu ci ngasum loolu mooy biiri saxaar gi saxaar gi moom itam gas nañ ko mu àgg ñu door a tàmbali ko jumaa ji aw gàmmu lañ ko tàmbali aw gàmmu la maam Cheikh Ibra laaj sëñ Moodu mu ne ko da nga dem Touba sa baay Masamba nga fa boo demee Touba sa baay Masamba nga fa maam Thierno dana jóge Daaru ci ku fekk la fa ñu natt yoon wi te gas ko ñu natt jumaa ji te gas te liggéey ko loolee ba ñu liggéey dañu daal di jàng téere ba nga xam ne moom la fi ku tedd ki bàyyi woon joxam sëñ Moodu bañ koy jàng dox ko wuti ndox ba ci xuru ndox woowee ñaagee xuru ndox kay doo jeex ñu daal di rëdd aw rëdd buñ ko rëdd bañ gasee ba muy jàll ay wuum ñu jot doje loolu mooy tàmbali jumaa ji loolu lépp mooy mbirum jumaa ji loolu lépp ci mbirum maam Cheikh Ibra ak jumaay Touba waaw loolu jële ko daal mën naa laa waxal ne la Bamba ji Bamba na Bamba kenn bambalu ko Bambaam moo Bamba kum bambulu sa Bamba du Bamba waaye Bamba nag Bamba na Bamba ñëpp ku ne sa Bamba ngi Bamba bu dul nag Bamba kenn du Bamba kennal Bamba nag war na ñëpp ku ci war nag moom àjjana nga jëm waaye ku ci war ñëpp ndeyam sawar ñëpp xam ni kii dafa war a nekk di silmaxa te du làmbatu buy dox du tuur ndabi jàmbur ci marché di saaga ndey góor ak jigéen te kenn du mer te ñàkk bàkkaar gee tax nde borom bàkkaar ko mu saaga nga mer Cheikh Ndaw ko mu saaga nga ree murit ak tijaan yem ci ñàkk bàkkaar la ko jële kiimaani Cheikh Ndaw dong ci biir tariixa doy nawul la jël beneen tariixa bu bëggan kiimaan gu ni toll sëñ Cheikh Ndaw mii nga xam ne moom laa leen di xibaar di doomi sëñ Babacar Ndaw dëkk ba mu juddoo fa wetu Ndar di jaara fa la gane jamono ñeenti fan dongalam ci mu nekk abagulu tur ak ruu dongalam ak aw sant ndax ku juddu ñu daal di xam na mu sant daal di daloo ab taalibe ci biir ñeenti fan nit ko am ñeenti fan ci àdduna am ab taalibe te amagoo aw tur xar baax mënu koo jàll sëñ Babacar Ndaw mi bàyyam dafa génn ab jëgg dikk fa taxaw ak gëléemam laajte ñu ne ko gën a nekk ci néeg bii laajte sëñ Babacar Ndaw ñu ne ko dafa génn néeg bii ki ci nekk soxnaa ma dafa am gone mu ne góor la am jigéen ñu ne ko góor la mu ne sama listixaar nangu na am na ab sëriñ koo kii mooy doon sama sëriñ bu dundee
su doonul ma ñàkkub sëriñ dikk fa am nasub gëléem nga teg ko ca kaw lal ba jébbalu ci Seex Ndaw wëlbati ko dellu te kenn tuddagut Seex Ndaw ñu tegaate ñetti fan bis ba door a dellu si maam Cheikh Rafal leewu Seex Ndaw ci basang tuddee ko boppam muy Seex Ndaw guma mi am na taalibe ci ñeenti fanam ci àdduna te ba muy am taalibe boobee amagul aw tur taalibe ba réew mu bàyyi ko woon dem fa réew mu ñuy wax ngewul la bàyyi ko woon buñ la nee ban dëkk ci ngewul neel dëkk bu tudd gol la bàyyi ko woon bu nekk bàyyi ko woon gol jébbalu ci Seex Ndaw nu mu tudd neel nooyin géey la tudd ak tukkal la ŋàbb la mu ca sëfa nag gëléem nga la boole teg nos ba ca lal ba jébbaloo ko ca liir ba yor ñeenti fan képp mool ba ti ko dellu kon Seex Ndaw moomu boole na ci leneen nee na ma bi ma amee juróom-ñaari at képp tànk bu mu dogati ci xàll xam borom góor la am jigéen xam ndeem ak bàyyam xam kooka xam dana texem du tex yii ràññi ko ak yii xam-xam ak yii kéemaan borom jamono yi ñu daan dégg ba di leen jéem a siyaare ji di dugg luy naaw mbaa luy daw ci ndox mënuñoo def lu ko raw mënuñu sax luñ tol bi maanaam te du xaste nettali dara la ku nettali lu rëy nag lu tuutan lu nekk day mer waaye fekk na xaste taxut loolu jóg day dëgg gu ne fàng fi biti ku lamb daj ko xool gis saa boo ne ñetti kemm xëy na ci wenn xott nag kër boppam golo ci werante nga fay yendu waaye danga war a mu ñëw itam ba dem kër gàddal ma door koo wax na ngeen xam ne tariixa bii Sëriñ Tuubaa kër yi woote ko mu yoonu muridullaahi leneen mun ne toll leneen mun ne mel jamono jii nu toll te ñu jàng tubaab ak ñu jàng anglais ak français ñëpp wëlbati ko jëm ci Sëriñ Tuubaa nag dara taxut lu mooy sëriñ bi rusan naa bind sax lii dara jaam bi ma dégg nasaraan bi dem ci géej gi rusan naa bind it la mu leen doon won ci lu ñu mënta faj bi mu demee ci géej gi waaye ñoom ñu ko rusu te bind te di boromi téere te bind ko te sëriñ bi jaloore ya rëy gone geen jamono yi jàng ba jàng wi gudd ñëw woon leen secret bi ñu ubbi ko ci sëriñ Seex Ndaw mii nga xam ne léegi boo ko tuddee far gone yeeg jigéen ñi ñëpp xamandoo ko muy si xam nga àdduna wax fi daa jafe surtout sama classe bi sax. kon naa ko waay. li may faral di wax naan ñetti point yi la. mën a wax ak xam nu ñuy waxee ak dégg wax ñetti point yi la mën a wax ak xam nu ñuy wax ak dégg wax daa bokkut. mën ngaa mën a wax doo xam nooy waxee mën ngaa mën a wax xam nooy wax te doo dégg wax. jamono ji nag bii moo manqué bii mën a wax xam nooy wax te doo dégg wax. waaye nag li daje ki mu daje ci moom mooy Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima mën naa wax xam na nu muy wax te dégg na ko Fall Yaram. waaw Fall waaye Yaram Mbaye lu gars yi wax si Yaram Mbaye nag Fall de am na ci ñenn ñi ne nag moo bopp waaye Yaram Mbaye wax nañ dëgg de aw ma bopp waaye bis nga ñëw comme bopp da nga yoon bàyyi naa sama bopp ak sëñ Bam fii ku bàyyiwul sa bopp ak sëñ Bam booy dañuy ñox sa ndey. aka weer Fall waxal de. barke sëñ Bamba wér na de. jaam ñi dañoo war a sakku dégg ab Baye Fall rawatina Baye Fall day mu dégg. ab Baye Fall day mu dégg léegi ñi ci des moom garaawul ñu maslaa ak ñoom jàll quoi. waaye amul problème. baatu lëf heure boo ko tuddee am ñu ree. waaw li tax ñuy ree daa am fu ñu ko placé. daa am fu ñu koy placé quoi. waaw. waaw ru anam la ndax baatu lëf dara lay teg. dara lay teg. Cheikh Moussa Ka andi na ko ci way wi. sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yu rong di war ca gaal ya yori bong doo denc lëf ba muy maxee doo denc lëf ba muy maxee doo denc lëf ba muy maxee ma ne ko kade wax nga dëgg lëf lu mat lëf jërut denc ba muy maxee yàq la daana ko lëfi sëñ bee mati lëf ku ko lëfoo ami lëf ku ko lëfoo ñàkki lëf ba faaw duutoo ami lëf ndokk ñun lëfoo nan lëf sëñ bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Muhammadin wa Cheikh Ibra digganteem ak moom dem naa dem ba diggante bi neexul ràññ xam dootoo ko xajale boo ci xamee dara ndax wax na ne
liggéeyal na ko ba mu wax ko ni ko sëñ Mor de sama dënn bii dinaa la ko wàll waaw nee ma ne ko Fall dënn bi xëjut si man mu dar ma nii fab loxoom teg ko ci sama ginnaaw teg ko ci dëndam ne ma wàll naa la ko nag waaw loola nag dinaa la jox ci fiir de sëñ dem na bi muy waaj tëddul bopp waaye dënn bi bu ko dikkalee kaani gu sew gi lay wut def ko ci paxam yàq parax bi rek di ko tux ngir dënn ba waaw kon nag xam nga ni loolu kon kon firnde dikk na ci mu di ko tux ngir loolu kon xam gi mu xam Seex Ibra nag yaakaar naa ni ñu bari di ko fi ci fekk ñu bari di ko ci fekk ndax moom waxoon na ma ne bi may dikkee ci Seex Ibra daa fekk mbooloo toog mu ne may leen bu gàtt bii mais loolu la ko luddi woon waaw may leen bu gàtt bii ne mbooloo mi xaw a def nii ma dikk sukk wax ak moom mais bi ma waxee ak moom ngir ni damay jébbul si te it damay fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ci moom mais mu ne ko waaw yow de maa la jur dama laa dénkaani woon rek ba bari na ci waa kër gi ñu mag ñii fi xalif yi fi nekk ñoo xam ne Faal rek lañ koy fayee nag waaw diggante nag Seex Ibra moom loolu la di ci Faal rek la ñu wax ko sëñ Mamoul loolu dem na ko ba ku muy topp ci waa kër Seex Ibra ku dikk rek mu doon sab taalibe bi ginnaaw bu ko Seex Ibra gërëmee ba noppi nag ànd nag sëñ Abdou Sakor ñetteet mel ni day tëdd bu waat tëdd yi ba sëñ Abdou Sakor ni ko xamal ko ni nag sa ñaq bi kenn mënatu koo lekk kenn ci yoon mënu koo lekk waaw keroog bi sëñ Abdou Sakor wàccee liggéey man maag sëñ Maxtaar Jaw dogg leen ni man tey dama lay wax dëgg de dogg leen ni bàyyi Mor ba teg ko ci lal ak mbàjj waaw ba ñu noddee kii li tax ma xam nañ ne xam ne Seex Ibra dara de ba ñu noddee suba nodd gu jëkk gi lan ni moom Malick nun noo ngi def nii ci kanamam nii ndax booba ku dem rek lañu xam dem na rek def nañ ko ndox ak lépp di ki indi teg ci kaw lal bi waaw ay yéeme na kay mu noonu nag nu def nii maa sëñ Matar rek lan nii rek lañ def ci kanam lal bi bi ñu ko defee ba ñu nodd mu ne Malick ma ne Mbàkke mu ne ma jox ma sama yére waaw mu daal di génn mu daal di ko jox yére yi mu sol ñu xëy dem ci mbir mii la ci sëñ Abdou Sakor waaw ba ñu demee ba nu del siwaat yi ci kër gi mu ne nun ndey yéen xanaa da ngeen amam jaaxle ci man de waaw mu ne dama sëñ Abdou Sakor moom laa àndaloon waaw damaa dem nag ba ci biir mu wàññi ma la ca des nag moom sëñ membre waaw waaye Baye Malick waaw yow mi miinoon Baye Tomb Baye Mor waaw moom noonu mu mel lu ko nu melal melo wi day xam nga ginnaaw Seex Ibra li mu ko jëkk a wax maa la jur dama laa dénkaane foofu aw meloo nga fi dégg nga la ca des melo loo xam ne xam naa doy na kii ma ndax nee na sa borom Seex Ibra ko ne sa borom Seex Ibra moo ko ne sa borom xalima gi muy bindee nit gi muy bindee doomu aadama ba mu ko joxee ne ma bindee doomu aadama yow mii laa ci jëkk bind waaye sëñ bi waaw xam nga maamul moo tax mu daan wax kon Seex Ibrahima bind waaw moo tax Seex Ibrahima bind te loolu dara diñu ci nag dara boo melo mii sax boo ko xoolee dëgg-dëgg xam ne du melu nit diggante moom xasida waaye ndax dégg naa moom xasida bu doon dox la moom Baye Tomb xasida nooru daari ni mii amul ci ndend jàllibatul muraaxib du génn ko ma njote siyaan gu sëñ Murtala junni ci benn toogaay junni
nee na ma it yëkkati nañ ma juróom-ñaari mètre yoo xam ne laalu ma suuf waaw baax Mamadou sa maam jooju du moroom nag du moroom keroog ba sëñ ba ñuy sëñ Abdou Sakor keroog ba mu yéegee ci bii boobu ba ñuy wax naan dañuy ñaan googu ñaan saraxal nangam daa dikk daal di ko taal wax kaay bi mbooloo maa ngi fees dellu kër gi fi ne mu daal ni taxuwuma digal de ko daaru fit la nag ëpp na fitu nit sax taxuwuma boobu ñett yoon mu ne fa Cheikh Ibra jëkk xam naa ko xamal na ma ko fa muy mujj xamal na ma ko waaw taxuma foofu mbooloo mi nag daal di wuti sëñ Fallou fii te fekk kat waxoon na ni ba ma koy wàññi ca dem ga nga xam ni ñoo àndoon di dem ba ma koy wàññi ci dem demal taxawu njaboot ga waaw demal taxawu njaboot ga loolu nag bi mu amee man ak ku ñu wax Moustapha Samb yal na yàlla dolli seen leer am na keneen ku ni ñetteel ci biir mbooloo mi ma xam ne mbooloo mi wax ji xaw naa diis ma dikk ni ko dama bëggoon nga ñëw yenn kër Mbay Mbeng yow xam Mbay kër waaw kay bu ma ko waxee loolu nag mu xaw maa topp ci loolu mu dem waaye la mu fa def keroog xam naa ni ba tey jii gisatuma jotaay bu ko def ba mu demee rani rapp nii ci ker googu jógu fa ba jant so waaw ba jant so foofu place bii mu nekk sax tey place bii mu def ci këram place boobu foofu garab bu nekkoon kon yow kon Mamour yow waaw ëppoon ci ay dénkaaneem mu ne dénkaane nag surtout nag ci xasida sax ndax dégg naa daan na ko faral di ànd ak yu bëri ñu ko daan moom daal li ci nekk ci xasida ci moom nag moom sëñ Mor ku géeju la nag waaw xam ne yëpp loo ko wax mu tontu la mën naa doon nag nga gis Baye Fall waaye foo dugg rek mu tontu la waaw foo dugg rek mu tontu la xasida nag xasida nooru daal nii bii mat ak salawaat lay boole ak jaalibatu muraqib waaw te yii ginnaaw waaw miin naa ko ci moom de miin naa ko ci moom bu baax xam naa de lii ma la wax ci muraqib de moom xam nga dara ngi ci xam nga wax di jàng am muraqib junni yoon ba noppi ñu yëkkati la juróom-ñaari mètre meneen mbir la nag meneen mbir la kon muraaxib moom dégg naa it fii salli wa salliman yaa fataaw waaw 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 ma siftu fi dara nii mu ne foofu saa su ma fay demee ci ñaari bayit yooyu bu ma jàngee xasida gi bi ñaari bayit yi loolu laaj sa borom lu ma ko laaj mu def ko waaw waxaat salli wa salliman yaa fataahu ala lazi sumaatool miftaahu wa alihi wa sabi wa turini ma shihtu fii daarini duna darani waaw mu wax nii nag bu ma ko jàngee ba yegg fa bayit yooyu baamu ko lu ma laaj sama borom mu def ko am na ci nag loo xam ne xam naa dinaa ci yegg ndax di nga ndaw da nga xam nga da ngeen a bokk ci biir wax ay nit dikkal na ko di sant ngir lu mu leen ñaanal ñu ne ko am na lépp dafa am mu daal di ne yëge leen nag Rasulullah tax yàlla bindi lépp xam nga loolu waxee na bu baax nag waxee na bu baax la de yaadu mu ne du dindi say wax du dindi say wax waaw sëñ bi waaw ne du moom Rasulullah ne du dindi say wax waaw cër la te it
loolu ma daan def nii day ñaanle léeg-léeg mu bindal nit dara de waaye léeg-léeg mu wax ko wax boo xam ne day moom wax bi duma ko wax ci rajo bi sax waaw te ba demee faju waaw te xanaa mun na naaw te noo bàyyi bindal. loolu la boole woon ak moom. ah man de sama booleeg moom amoon na bi ma nekkee ci daara ji amoon na lu ma xemmem ci gaa yu baax yi may gisal xemmem toof boobu nag mu mel ni dugg naa ci di gëstu mbokk la ci sama baay nag ñoo bokk waaw may gëstu nag loolu di ko gëstu ba dinaa toog guddi 1641 def naa ko ay at waaye xam naa booba nag dem ba mel ni dama am gëlëmte koo xam ni lii xaw ma fu mu jëm xaw ma daal lu mu résultat de xamu ci dara booba nag sama xol bu ma doon ñeewante dafa mel ni ñeewante naa sama bopp xamatuma ci sama bopp dara loolu ndongali daanaka ndof la guddi googa laa gisee sëñ Mor waaw laa gisee sëñ Mor waaye sëñ Mor nag lu la waay mën a wax gouvernement bii du ci ku ndaw de déedéet ndax ab avion moo génn ci asamaan si wàcc suuf mu wàcc waaw nit mu wàcc bagage bi mu yoroon dox topp ci moom lii sax mu wax dëgg fi mu ne yaa ma def nii waaye mu ko war waaw bagage bi dox topp ci moom dox nañ nag la met li mel ni ñaari loo muy dox di ñëw ci ñun waaye mbooloo nga fi mu bari nag ci bi mu jëm si ñuy tàcc waaw kon kilifa la de waaw ñuy tàcc di tàcc bu muy dikki ñu daal di def géew boo xam ne bu dong la mu dugg nag ci biir géew bi di joxe loxo déggal de ba mu demee ba joxe loxo ba xam naa xëy na sama loxoom nag duggante na mu téye sama loxo indi ci digg géew bi door a wax la mu wax da dellu wàcc fa bagage ba dellu ci avion mu dem loolu la kon boole ka ngoog waaye bis bi nag foofu it danaa leen wax nit koo xam ne dafa jàpp da nekk waal may ma ndox ñu may ko ndox baaxir toog mu ngi fi gëdëg yi ak sëñ Maxtar Jaw ak man ak keneen mu ne jàpp man jox ma ndox ma jàpp li bëtut nag waaw jox ko ndox mu jàpp mu daal toog ci lal bi waaw moo jàpp bopp def mu jàppee ba noppi daal ni jox ma yëkkati jàppal sama loxo nii jàppal loxo mu yëkkati ko mu daal taxaw ne bàyyil ñu bàyyi mu ne taxaw Sidna Ababacar ci lislaam mu ngi nii mu ñu bàyyi mu toog ñu defaat mu ne taxaw Sidna Omar mu ngi nii ci lislaam ñu jàppaat bàyyi mu toog mu ne taxaw Sidna Ousmane mu ngi nii ci lislaam ñu defaat mu toog ñu taxawaat Sidna Aliyu karamallahu wajhahu bàyyi leen ci lislaam waaye yooyu taxawaay mu kon Cheikh Ibra nag kon waaw xam nga waaw Cheikh ko seetal loolu kooko def noonu kooku nag seetal ko waaw daal di tàggatoo boobu nag mu ne ma tey la lan ma ne ko altine li tax bis bi laay bëgg laal waaye daal ma ne ko tey leer altine mu ne ma nu mu toll ci weer ma ne ko sori na de ndax damaa defee ni suba di dina xëy mu ni talaata ma ne ko waaw mu ne boobu bis ko rafet na kaay ma déy la foofu nag la ma déyee ba ne bu subaa ci talaata ji ca tisbaar nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra waaw xam nga kon bis bi te looloo tax ma jàpp ko suba ci talaata ji nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra xam ne moo ànd ak nodd gi kooku baax na nag ndongo na amin amin ya amin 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 amin